asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi. maa ngi wax Macky Sall man sama baay ak baayu Macky Sall baayu Moustapha Niasse su leen doon ay góor doon sëy kon ñun duñ juddu sama baay ak baayu Macky Sall baayu Moustapha Niasse baayu ñi ci assemblée bi suñu amoon ay góor yu doon sëy seen baay kon ñoom duñ juddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ko gisandoo bu ñuy wax réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk loolu ci valeur yi ñu bokk la bokk. kii nga xam ni moo wax day kàddu yi mu génnee ci gémmiñam lislaam jam na ko ndax mi ngi saaga ku mu amalul affaire. bu fekkee ne day wax rek te jàpp ne moom Macky Sall la am ak problème na saaga Macky Sall waaye way juru Macky Sall ak way juru Moustapha Niasse ak way juru ñeneen amuñu place ci coow li. nit nag bu jàngul yaruwul lu ko neex sañ na koo def lu ko neex sañ na ko wax. man daal damay bëgg nag xeex moom buy am qu'on le fait à la loyale ba ma doon wax rek qu'on le fasse à la loyale. ngeen baal ma fatu français bi qu'on le fasse à la loyale ñu def ko à la loyale ci maandu ci ngor ci dignité. ndax nag am na façon boo xam ne boo koy def yow yaakaar ne yaa ngi ciy jële ndam wàññeeku nga ciy jële en tout cas ca nit ña nite ñoom buñ la déggee day am lu rëcc ci ñoom. yii jarul àgg ci xeex su fekkee ne da nga doon wax tuddal sa bopp rek yow moo doon kersa mooy teggin ndax sa baayu bopp bi nga tudd loolu rek lislaam jam na ko. di ko tudd ci ay yu ñàkk fayda yu doyadi loolu ku jàngul yaruwul moo ko sañ a génne ci gémmiñam. bu ko defee li tax ma koy wax mooy suñuy doom ak suñuy jarbaat ñi nga xam ni ñoom ay gune lañu ti di dégg kàddu yi nga xam ni li muy jur mooy ñuy banaliser kàddu yu ñaaw di ñàkkal fayda kàddu yu ñaaw ba su ëllëgee bu ñu koy wax du doon dara fi ñoom. faaw ñu yëkkati débat bi mu jóg. dañuy yëkkati débat bi ba mu paase ay saagante ay xasante ay waxante lu ñaaw. combat la nañ ko def combat bu tegu ci yoon boo xam ne bii foo taxaw kenn du la mën a nettalil kàddu wala jëf wala taxawaay boo xam ne bii ku ko dégg ne diw la mu wax lu mu doon. ko defee ñu yemale kàddu yi foofu ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.